koto mu ñëk ci cadre yu bayé ko ci imam alune badara ndaw mo taxawon dembu ci kanamu tribunal ba biko sisi laajé ndax xob djihadiste nga tontu na len waw ñett yoon néna len ab djihadiste bu amul ben wéranté la waye mom gis gis bi mu am ci djihadiste moy ni mako jangé ci alqur'anul karim té lolé moy nit kuy son ngir lu jëmele diinem kanam lu aju ci walu fitna imam alune badara ndaw né mom dako massa moytu ordinateuram dañ ci fekk ay film yo xamné wa bokku xaram dañu teyé nit di len fataka def naka anam yoy dal ñu laaj ko lokoy doye lamu ci tontu wax nako ci barba l'observateur xeyna ko ci xëtamu ñëk Alioune Badara Cissé mi nga xamantene ji ab communiqué baye ko na ci secrétariat exécutif national bu APR di sakku ci mom mu nopi ba mu dem yonam dañoo mer lol ci cadre yu xamne Alioune Badara Cissé mi ngi koy genn nek ci seen biir te togul taxawul sa yu nek rek mu di len mbifa foré ak di len yak mbelengan lo aju ci xalé bi di Isaka Diallo di doomu Sénégal bu anti Balakai Fatia Bangui yene kay bi l'observateur xeyna xam fan la dëkk dem na ba séti ko ay mbokam ay njabottam wax nañu liñu xam ci xalé bi dal moy talibé baye ñass la won tay bala jangé alcorane karim lako yobbu ci bangi mi ngi ci l'observateur prolongation affiche 31 janvier Aziz Ndiaye ak Gris Bordeaux combat bak la ci am yene kay bi di l'observateur xeyna ñu ci delu ci watal ñaari fecc kat yi doon sey fecc ma daanu na manam ci gattal sey ba tasna digënté Amadi ak Kinne Badiane yene kay bi di l'observateur moñu ko xibar bobu sey yakuna lo aju ci momile mbir Kinne Badiane di xamle ne tas gi jugewul ci mom le quotidien ñew ñun ci vidéo yu doy war ñu fekk ci imam alioune badara ndaw de mu ñu tek ci ben ci tribunal ba bañu koy até vidéo yoyé ak li ko waral mom imam alioune badara ndaw né da ko télécharger ngir xam xam bopam lolo def vidéo yi ci ordinateuram bien enlop dakaro subvention bi soleil national né nañu yobbu nañu ko ba 1 milliard ci suñu ko par président Macky Sall moko xamlé scandale ak jaay doolé ci AZR ARMP rejeté na ben marché bo xamanteni ji dal ay milliards yu bari mo ci teunk la tribune dikke ñun ci delu ci Karim Wade fi ci Sénégal Abdoulaye Wade journal bi dañu balé na kon yoon yu ba Karim mëna ñëw ben nit bu faat bu ñak bakaram ci Thiongo gam ci Casamance ak pont bu ñu yaq yene kay bi dikke ñun ci le tukki ni élément yu ñëk ci enquête ba vox populi imam Alioune Ndaw mi bañ ko ko wax ci terrorisme di ci sétal bopam lolé le xey de bu ci tribunal ba présidentielle 2019 fi enquête né nañu Idrissa Seck neexul ba neexul waye mo fi nek jangat la bu mu ci def amit waxtan ay cadre yo xamne nangono ko ci sen xam xam ma ci jëm ci walu politique ñu ci melni ñom Moussa Diaw enseignant ci université Gaston Berger bu Saint Louis ak ñeneen idi dal ci gattal fi mu nek ni moy bañ ci géo politique bi la cloche dik ak ñun ci ben doomu adam bu faatu ci Casamance ak fitna yene kay bi nañu pont ba fofé mom la wëyuy bëggona kalaté ngir am liñu bëgg ñenti téméri milliards ci marché fictif société africaine de la finance yene kay bi di réew mi ko dañu xey ñu xamal ne ma nga bloqué wu ba légui las dik ak ñun ci Alioune Badara si c'est que ni nga xamantene ji noné lay ñurum ñaramé xolu ñi nek ci wétu Macky Sall ndax togul taxawul bu tayé mu wax li suba mu and ak ñom li ñu bëgg moy na décidé wu mom Alioune Badara Cissé Alioune Badara Cissé it mo nek ci mu ñëk journal bi di Les Echos APR ñoy sakku ci Macky Sall mu dax ko fi ndax lum leen yaqalul du leen ko défaral imam Alioune Ndaw ci xet mu ñëk Sud Quotidien yene kay bi nañu ma ngay sétal bopam ci kanamu tribunal bu mbollem duñu ko don laaj ak lamu ci tontu sud momit xeyna ci delu ci wat stade dik ak ñun ci mondial 2018 gaynde yek sen prime de participation football kat bu ta nek di nga am ñaar fukki million stade moko bind ligue des champions mané Salah ak Firmino ropi nañu BBC Modi Bell Benzema ak Cristiano Ronaldo record dik ak ñun ci karambouj mu musse xal waxtan kara neena nupi na ngir football coupe du monde ba ñu jéxal ak sunu lambu walu lambu ji Bekay Mbay andul ci contrat bi nga xamantene ji Gaston Beng sifé nako ak Balla Gaye 2 néna contrat Gaston Beng bi wala bulul Bekay Mbay mo wax lolé néna Gaston daf ko court circuiter manam dal daf ko soufu Aziz Ndiaye mo né du manager Balla Gaye 2 mom Bekay Mbay néna combat Gris Bordeaux ak Ama Baldé moy plan 2 Mohamed Ndiaye